jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. beneen en tout cas sujet boo xam ne dinañ ko waxtaanee xam naa sax moom la ñu daanelee mu bokkit ci actualité politique mooy nag séparation Barthélémy Diaz ak mentoram Khalifa Sall gannaaw fukki at boo xam ne ànd nañ ko ci li nga xam ne moom mooy taxawu Sénégal en 2016 kon en tout cas bi ñu leen dàqee ci li nga xam ne mooy PS ci la en tout cas Khalifa Sall ki nga xam ne Barthélémy Diaz ak ñeneen ànd ak Khalifa Sall kon ci formation politique boobu di kon taxawu Sénégal fukki at boobu ak léegi. wante nag séparation fi mu nekk c'est effectif ba Barthélémy sax kon taxawal li nga xam ne mooy parti boppam ñàkkul ne dina élection yi di ñëw présidentielle di nga dégg ne kon samp na ndëndëm. séparation Barthélémy Diaz Khalifa Sall ku xam seen ànd ni mu meloon sëñ Pape ak it avenir politique tey ñoom ñaar ana ban gis-gis nga ci am. waaw gis-gis bi ma am entre vraiment. Le président Khalifa Ababacar Sall ak son mentor wala boog mën naa wax son lieutenant muy Barthélémy Diaz. mooy Bart dafa am mérite ci Sénégal. ok Bart il est venu en 2004 ci la intégré ci parti socialiste mu fekk fa ay ténor fekk fa ay dinosaures gars yoo xamante ne bii dañu am expérience politique mais Bart sa loyauté. Son engagement sa détermination tey moo may Barthélémy Diaz lii moo am. Barthélémy Diaz mu nekk yow sa partisan mooy ëpp ci yow jàmm que mu nekk sa opposant parce que li opposant di laaj Bart daf cee yor tey dama ne bu fekkonte ne opposant maanaam commerçant la Bart grossiste la Bart am na détermination Bart il est loyal am na engagement Bart am na fit. Bart intellectuel la Bart formé nañ ko ci politique Bart il a de l'avenir dans ce pays. te liggéeykat la tamit. te liggéeykat la. te du caaxaan. donc nit ku mel noonu aussi ba pare nit ku dëggu la nag Bart du fen li nekk ci moom la lay wax su dee weex na danaan la weex na tàll bu dee ñuul danaan la ñuul na Bart du clignoter gauche di jàdd droite loolu nag peut-être mën na nekk fort comme mën na nekk faiblesse parce que sénégalais li ñu bëgg mooy politicien bu naafeq. te Barthélémy Diaz moom naa fekk ay nii leen def. donc dëggu rek moo nekk ci moom man loolu laa xam ci ay kii beneen bi mooy. si vous vous rappelez en 98 l'entraîneur française qui s'appelait Aimé Jacquet bi mu jëlee coupe du monde ak ñoom Zinedine Zidane dafa démissionné waa France yépp ne ko def nga lu musul am ci France. mooy France musul jël coupe du monde tey nga jël coupe du monde lu tax ngay bàyyi mu ne nit. boo defee li nga war a def ba am ci résultat yu positif il faut savoir céder la place mais politiciens xamuñu céder. boo moomee parti bi dee moo la fay jëlee wala nga màgget wala nga naax wala nga tële wala nit ñi dem mais loolu pour lan. rawatina Sénégal. je te dis quelque chose ah. Khalifa Ababacar Sall c'est quelqu'un que je respecte. am na yar am na teggin c'est un homme d'État. am na xam-xam. depuis 1985 la nekkoon ministre chargé des relations avec les assemblées Khalifa Sall du bojo de. dafa am xam-xamu politique. tout à fait mais nag sooy tàngu Khalifa c'est dépassé. Idrissa Seck kenn ëpp ko xam-xam ci Sénégal kenn gënu koo nekk un homme d'État waaye il faut savoir que sa temps passé. yow bu ma la déggee dafa doon pousse may xalal kii Barthélémy. mais loolu mooy yoon. xam nga Khalifa waruloon xaar sax Barthélémy Diaz fippu dem. Khalifa moo waroon def point de presse wax sénégalais yi ne leen li ma amoon yéene ci Sénégal def naa ko waaye nag ànd naa ak sama rak ànd naa ak sama jarbaat ànd naa ak sama doom yar naa ko formé naa ko li nekkoon ci man mu ngi ci moom. ànd leen ngeen jàppale ko muy Barthélémy Diaz man foofu laa doon xaar le président Khalifa Ababacar Sall. parce que tamit on se dit la vérité
Barth il a été toujours loyal envers Khalifa Sall. bi ñëpp dawee ne kenn bëggatul Khalifa Sall Barth moo taxaw dëggal boppam ci Khalifa Ababacar Sall. tout à fait. Barth jaay na alalam ngir Khalifa. Barth jaay na tempsam ngir Khalifa. Barth joxe na énergie am ngir Khalifa. Barth joxe na léppam ngir Khalifa Ababacar Sall. donc nag dama ne c'est Khalifa Sall qui devait rendre la monnaie à Barthélémy Diaz mais ñi mu demee nii man xaaruma woon fii quoi. ok donc ñun suñu leader politique yi xamuñu céder la place da ngay toog ba am 100 ans 90 ans nekk benn secrétaire général au moins que Moustapha Niass sauvé na l'honneur. moom dem na ba xam ne tële na moom dafa tële xam na ne mënatul. te buggul wane affaire u baadoola mu ne ay la yéen mënatuma waaye samay doom ak samay militant am na ñu mën. ñëw leen ngeen def assemblée générale ñu xool ban profil moo gën a jox ko AFP. mais nit ku dëggu nit ku am vision. moom la doxalee quoi. donc man dama jàpp ne aussi suñu élite politique yi war nañu am aussi honnêteté wu war a mën a céder la place jox ko koo xamante ni vraiment mën na te Barthélémy Diaz maa ngi la wax benn affaire Barth ndaanaan la. sama benn waaye dane man musuma gis Barthélémy Diaz waaw moom day toppee ma ne ko sëriñ bi Barth dafa ñëw intégré ci parti bi nga xam ne moo gën a structuré ci Sénégal muy parti socialiste mu fekk fa nag ay ténor mais mënu leen a jiite Ousmane Tanor Dieng Barthélémy Diaz du ko jiite Aminata Mbengue Ndiaye Barthélémy Diaz du ko jiite Khalifa Sall Barthélémy Diaz du ko jiite Serigne Mbaye Thiam Barthélémy Diaz du ko jiite donc ku dul toppe kenn du la topp ma ne ko raison pour laquelle Barthélémy Diaz ñëw rampé topp ci ay ginnaaw magam mbaa dafa dem ba gis ne jot na Serigne bi dafa dépassé temps bi. ok Barth bi mu waree jóg wane boppam. Khalifa Sall moo ko xañ. te loolu du yoon. donc Khalifa mooy li ma ko wax moom Idrissa Seck ay borom yi xam-xam lañu kenn du jéem a nattable ndax ay homme d'état lañu wala ay duñu homme d'état. nangam déedéet kenn gënu leen a xam état. si waaye seen temps man gëm naa ne passé na ko. ok li ci des mooy nañu defaraat seen entourage encadré leen jàppale leen ñu jéem a wuti mais kii nekk ci palais bii. waa jii di Bassirou Diomaye 44 ans la am. Barthélémy Diaz am mag Bassirou Diomaye Faye lu Bassirou Diomaye Faye attan ba mën ko gérer mais à plus forte raison Barthélémy Diaz. ay jeunes ñoo war a taxaw jàmm mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki njëkk a dugg ci diine ci mag mooy Ababakarin Sadiq ki njëkk a dugg ci diine ci jigéen mooy Khadija ki njëkk a dugg ci diine ci jeune mooy Aliou bi Aliou duggee yonent bi dafa kontaan ne xam naa ni l'islam dina am ndam ñu ne ko tax mu ne jeunesse baa ngi dugg waaw sëriñ bi xam nga ñun Sénégal suñu mag ñi dañu nax quoi ci naka xale du yàkkamti borom karaw gu ñuul ñàkkul dara xale day teey xale day nangam xale day nii waaw rasulillahi nee na àdduna ci ndaw ñi lay mujjee yow nga ne xale dafa war a xare waaw l'avenir de la jeunesse c'est demain mais kañ mooy demain. dañuy xaar ba kañ waaw. kañ mooy demain c'est quand demain. waaw demain c'est quand man dama mës a dugg ci benn oto loolu yàgg na ma dugg ci oto bi ñu bind ci suba amul paas yàlla dimbali ma. le lendemain ma duggaat ci oto bi. ñu bisaa gis suba amul ma gisaat suba amul paas ma ne waaw suba kañ léegi duggaatee suba amul paas suba waaw nañu may jeunesse bi change Khalifa Ababacar Sall man su ma sañoon mu def une déclaration wax ne très sincèrement l'heure de la séparation a sonné ndax nag Barthélémy Diaz war na dépasser nag fu muy sàmmalee nit ay xarama Barth kuy la Barth du bojo bojo Barth du xar bu ndaw donc nañu war a xam ne Barth c'est un leader Barth il est présidentiable lu ñuy wut ci leader pour def ko président rek mu ngi ci Barthélémy Diaz donc loolu mooy problème bi donc man daal loolu laa wax ne. wax dëgg yàlla il faut savoir céder la place may jeunesse bi chance parce que jeunesse bi mënuñu nekk di ramper jàng nañu am nañu xam-xam te kenn du leen may chance loolu doxalul réew. vous voyez. ku xool Bassirou Diomaye Faye mi dootoo waxati jeunesse bi xaar leen. gis nga boo demee Maroc Mohamed VI bi papam di décédé jeune la. mais tey jii ba léegi moo yore Maroc. te moom mu ngi formé benn doomam bu ndaw booy baa ngi jóg. mais nit ki da ngay may jeunesse bi change. mais toog rek am 70 ans waaw xaar leen yow nga dem ba am 80 ans nga ne xaar leen nga dem ba am 90 ans ne xaar leen sëriñ bi xanaa da nga xaar ba dee soog a ñëw ne booy. di mel ni réew moom may ba nga tudd rek suñu mbokk yooyu suñu mbokk yooyu nga xam ne président ba 80 nangam la am. président assemblée ba tam 80 damay. mais non man dama koy wax
boo demee Cameroun Paul Biya bi muy nekk président de la République. ñun si dóorul. Bassirou Diomaye Faye judduwul. doy na waar. léegi moom nekk na président ba tey mu nekk homologue Bassirou Diomaye dañ di ko mais Paul Biya léegi Afrique ñoom daal dañu ba xam nga man li ma gëmul ku ma dofeen mooy tey yow en tant que un leader politique su mobilisation jotee nga ne jeunesse bi génn leen su xeex jotee nga ne jeunesse bi génn leen su lépp jotee nga utiliser jeunesse bi waaw léegi nag bu responsabilité yi jotee ñi doon xeex te nga génne leen te nga xam ne ñii jàng nañu am nañu prise de conscience nga ne leen toog leen parce que mag ñi ñoo war a lekk bi yéen a ko xeex gis nga loolu moo war a denc ci Afrique Khalifa Ababacar Sall mayal Barthélémy Dias chance am Khalifa li nga war a liggéey lépp def nga ko waaye Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñoo maasee c'est de la même génération 74. est-ce que ce n'est pas trop tard comme que Barth jël na yoonu boppam ba pare. waaw mais Khalifa su doon may moom dinaa rafet rek ci coow li parce que nag il doit rendre la monnaie parce que li ko Barthélémy Dias lebal non Khalifa war na ko fay man loolu laa gëm daal te man dama wax ne man nee naa leen képp ku bëgg avenir politique su waaye demal nga ànd ak Barthélémy Dias man maay wax ak yow loolu nag suma perception la suma analyse personnelle la képp ku àndoon ak Khalifa laa wax te bëgg am avenir politique demal nga ànd ak Barthélémy Dias. mais Barth tam yaakaaroon ne peut-être avenir politique am tant que gars yi ñu ngi fii dina métti ndax ni mel ak ñoom waa ñi nekk au pouvoir. waaw dama ne. Barth su fekkente ne am na entourage bu baax am conseiller bu baax te wàññi fugg bi. te di dégloo nangu ñu koy orienté. ma ne il sera l'adversaire potentiel de ce régime. Barthélémy Dias man maa la wax loolu. parce que li ngay wut ci opposant yépp dafa daje ci Barthélémy Dias. jàng na c'est un intellectuel. xam na état ndax nekk na maire de la ville de Dakar mooy maire bi ëpp doole ci Sénégal nekk na aussi maire commune am. xam nga mooy fële. Mermoz Sacré-Cœur donc Barth am na formation politique. tout à fait Barth am na ay relations internationales waaw léegi lan moo dese Barth na xeex yàlla mooy joxe ndam bis bu ko waree jot da koy jot man loolu laa gëm. tout à fait jaajëf waay am na solo. sëñ Pape waxtaan bi am na solo lool yaakaar naa moom mbégte lay doon saa su ne di seq ak yow waxtaan macha allah ndax xam-xam bu am solo bi ak it ni nga koy génnee liñ naan rek ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément yaa xam naa moom tu réponds parfaitement à cet adage lan ngay tëjee rek sëñ Pape incha allah. waaw li may tëjee bëri na bëriwul donc di déwénati Sénégalais yépp nag par anticipation di leen ñaanal tabaski ci jàmm. yal na yàlla yombal poos yi yal na yàlla yombal tabaski bi képp koo xamante ne bi bëgg nga feetu ak sa njaboot aussi yal na la ko yàlla yombalal ku ko amul tamit ñu ngi lay ñaan bul forcer bul def loo xam ne ëllëg da lay indil ay jafe-jafe donc beneen bi aussi mooy ñoo xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk su développé ñun ñoo koy bénéficier woo waaye bu Sénégal delloo ginnaaw Sénégal yépp ñoo koy yëg may lancer waat beneen appel ne waruñoo xool l'image de Ousmane Sonko nii de Diomaye Faye mais à l'image du Sénégal war nañ mën a jàppale état bi pour que ñu développer Sénégal soxlawul divergence Sénégal soxlawul xiiroo ak ŋaayoo li mu soxla rek moo ñu unir suñu ay force bokk ndey bokk baay am benn objectif mooy fexe développer Sénégal beneen bi tamit damay ñaanal tamit télé bi Coumba Ndoffène maa ngi lay vraiment am fierté ci yow mais di ko am tamit ci Sëñ Mountakha ndax tey bu ñuy taxawee ginnaaw yàlla moom la donc am na amour ci liggéey bi yéen aussi am ngeen amour ci liggéey bi yéen a ngi koy def en tout professionnalisme après wax dëgg yàlla gisuma nag ngeen di dugal ay image wala ay kii yoo xamante ne bii ku ko gis xeeb li nga xam ne mooy organe de presse yi donc daal Jàmm Ji Info référence la ci Sénégal loolu laa am lu may tàggoo vraiment di nuyu Mame Makhtar Gueye Jamra di nuyu waa Sonaget mais tamit di tàggoo ak waa Ginnaaw Raay yépp falaa dëkk falaa juddoo falaa màggee man mooy sama Los Angeles mooy sama Tokyo mooy sama Paris Ginnaaw Raay donc maa ngi leen di nuyu di leen ziar donc di nuyu waa Jàmm Ji Info jërë ngeen jëf macha allah sëñ Pape am na solo dama lay rejoindre rek ci li nga wax ne en tout cas ñëpp la ñoo war a bennoo ñaanal en tout cas li nga xam ne mooy ñi ngànk réew mi ñu am ndam ndax nag bu ñu amee ndam Sénégal am ndam waaw bu ñu xool nit wante nañu xool intérêt général nañu xool intérêt Sénégal loolu am na solo trop patriotisme la di la jaajëfal di jaajëfal mbokk téléspectateur mbokk yi internet yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel si Jàmm Ji Info seen émission parlons politique la woon ni lay demee saa su ne di leen jox dig day rek jàggul dara ak beneen invité
jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm